bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. bi Eumeu Sène wallahi ak Tapha Tine xeex la te bu moytuwul jël bi kaawa lay doon man sel bi may wax àddina bi de laajuma la dërëm yow it fayow ma dërëm xale nga di liggéey soo ma woowee te ma xam la war naa laa jox ci li ma yàlla jox ndax micro bi ngay yore moo tax ñu lay fay combat bu ñëw rek ci kàttanu yàlla lu ma ci gis dinaa ko wax mais combat Modou Lo Ama Baldé man Selbé Ndom nee naa jël am na bu yàgg du lu nit mën a fi effacé nag na sëriñ ci bàyyi kàcc yu ñu kàcc naan ay dëpp làmb amul ay benn dëpp làmb amul yàlla boo xasee ne kun jeex na te ki ma takk gis ñu takkal morceau bu vert bi loolu du deñ ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo bu làmb ji desee waa kuñ des te boo gisee yàlla may la nga tëdd gis ñu defal mbër maanaam benn pettaaw bi ñu teg ko ci kawam sax xamal ne victoire la. dafa désolé waat. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. lamb ji di ñëw moom ji bu doon may Eumeu Sène tax bay wax mu kiyaade ko. mu reporté ko waaw. mu xam ne day daanu. day daanu ak lu mu mën a def man parce que tey jii lamb ji fi mu doon nii kii na ba pare. fi mu doon nii gars yi dañuy daanu nañ ba pare sax yàlla xam na ko. loolu leer na Tapha Tine nga ne mooy daan Eumeu Sène. waaw loolu yàgg na maam Tapha Tine ci boppam. dina daan Eumeu Sène. te loolu maa leen ko wax. da ngeen bind ngeen takk maam jamono ji dama ne jëmmi Pikine. ci boppam. mbër mu mag. laa la wax am fa victoire day jafe. sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw léegi nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. di teewlu maanaam seen teewaay bi. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. di sant ñëpp di ñaanal Serigne Sall Touré sama sang boobu. suñ borom dolli ko yërmande. waaw ndax moom lépp lu nekk ci man it. ginnaaw yàlla moom la. waaw maa ngi koy ñaanal suñ borom gën a dolli yërmande ci kawam. taas ñu si barke borom Touba barke Cheikh Saliou Mbacké. ayca dégg ngeen sang bi li mu waxtaanee tey mu nekkoon waxtaan wu am solo mu doon Serigne Mbacké Sène di borom xam-xam di kilifa. mooy yéen. bu ñu bëree woon suba. waaw Eumeu Sène daan ko. dañu bëri woon suba. bu ñu bëree woon suba. waaw Eumeu Sène daan. waaye. waaw. dafa am lu xew ci combat bi loo xam ne dafa xewoon ca combat Ama ba. waaw Tapha Tine. waaw. billaahi barke alxuraan su ma wowoon suba ci làmb ji su ma wowoon. waaw mu wax ko loo xam ne maam day dëpp làmb ji. ñu bëri nag Tapha Tine lañ jox foofu rek. waaye nañu teey. nañ teey te ñu bëri ñu ngi jàpp ne ci combat bi ci xeex lay jeexee. waaw mën naa bañ a jeexee ci xeex. xeex bi sax mën na cee bañ a bëri. jàppante ñëw. waaw te loolu na ci te am na ko xam ne buñ ko daanee mbetteel maam dana am mbetteel. tey ak moom koy jël saa boo ko jëlee mbetteel di am. waaw mbetteel. waaw waaye lii ma la wax moo ci ne. man nag dama waxoon ne bàyyi naa wax ci làmb. ndax kilifa doomu kilifa. waaw am na yoo xam ne du ci ne. te sama kilifa yu bëri dañ may wone bul waxtu ci làmb. mais Tapha Tine daal gisal nga ko sarax yoo xam ne du ko defoon am na sarax boo xam ne. billaahi barke alxuraan wan nañ tey wala suba. waaw làmb ji dëppar ñu ko. kon mu ko su ko deful nag. day daanu. jërëjëf sëñ Moulay Deme. ferme-moi. Moi je suis choqué. dafa désolé waat. bu ma doon teg man tey teg Eumeu Sène laay teg ci moom waaw ñaari balaax la ne nag li ñu naa juróom fukk moom loolu la waaye nag bu ma doon teg ci Eumeu laay teg. ñooy lan moo tax ngay teg ci Eumeu Sène tamit est-ce que nekkul kon Eumeu moo xaw a jekku. xam nga dafa doy waar. dafa doy waar te li ma gis dama koo gis ba noppi wax naa ko Ama Madické li ma ci xam mooy Ama bu ma doon teg daal ci Eumeu laay teg moom laa gën a am yaakaar bokk waaw. kee nag junj doy na wax waaw. yàlla rek dafa may. waaw. mais est-ce que dem ba ci biir soxna si ñu dëpp làmb. ba tey mën naa dem ba ci ndax fii mu nekk bëre moom reenum ñàmbi la rek du yemba dam. mën nañoo du weesa dam géew ba ñu wëlbati. ñu wëlbatikuwaat ko. ndax ñu bëri yeneen combat bi passé noonu la demee. yàlla sunu borom noonu la demee. fi mu ne daal ci li ma gis. bu ma doon teg ci Eumeu Sène laay teg. waaw ci laay teg. dafaati nag ay mbokkam jug leen gaaw. ayca mi ngi noonu yaa booy ñu bàyyi la nga tàggoo gërëm ñi nga bëgg a gërëm sant leen su ko defee ñu yoxante raan. man te man naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. lamb Tapha Tine bi fii ñu toll nii ci mbër yi waaw gis Eumeu Sène waaw
mbër mu amoon gàllaaj la te mbër mu am gàllaaj la. waaw mbër mu am finition bu baax la. mbër yëpp Eumeu Sène la gën a rafet finition. finition. waaw. finition ñu ci bëri seen finition baaxul mais Eumeu Sène finition baax na. waaw waaye na moytu Tapha Tine. na ko moytu ci lan. ci gàllaaj wala ci lan. gis nga Eumeu Sène. waaw. Eumeu Sène combat bii. waaw na ci def attention bu baax a baax a baax. bu mu yaakaar mukk moo man Tapha Tine. na tey bu baax. parce que Tapha guddi yi ñu toll nii biddiwam. waaw moom it dafa tàkk ci wàllu bëre. te fii ñu jëm nii jëm kaw. biddiwam tàkk yim tàkk. waaw dafa am ñoo xam seen biddiw dañuy fay di wàcc. am ñoo xam seen biddiw day yéeg. waaw Tapha Tine ci biddiw yi yéeg. tombeek Eumeu Sène biddiwam di yéeg. kon foofu mën naa fa wax na 50-50. mais daal nee nga Eumeu Sène na def ndànk. na teey parce que mbër moo xam na lay bëreel koo xam ne jamono jii ci wàllu mystique. waaw mi ngi jug dañ ko encadré ba ñu ko téye. wax gis naa ne daal pour moom ñu mu lese wala ñàkk combat. waaw lu jafe lay doon.